waaw si yegsi naa ci jàmm alhamdulilah maa ngi fii naka ñoom Serigne naka Dada Cheikh kii nga après dinaa la woowaat dégg nga ci kanam xam naa dinaa la def sëñ ok yeah good. Nafi. yaay. yaa ngi toog. ay nii. yaa ngi noppalu. waaw. mbay monsieur Jamba Kumba Seen bañ jëli Fatim Birama Ndate yàlla borom ñetti Birama yi. ndeysaan. ba daa mbay kabaay sa maam de. fukkeelu ajam ak benn ca la des Màkka. ndeysaan. ngay doomi nag Fat Ndoy Mbay di doomi Ayda Mbay. Ana Mbay mu mag di sa yaay Nday Màgget di sa yaay Fat Ndoy Mbay di sa yaay. ndeysaan. xanaa nag indi ngay millions yu bari de. indi ngay millions de. yàlla baax na yaay. te ba pare nag damaa bëggoon nga may ma woote Ngoyaan woo Xadi Mbuub ñaata million nga may jox. yaay démb bi ma ñëwee woon ci guddi gi laa bëggoon ñu waxtaan bi ma siis koo jëli jéewoon noonu mais comme aéroport bi léegi dafa sori xaw guddee moo tax jotuma waxtaan ak yow ma ne naa bàyyi ba ñu xëy rek yaay man fi may liggéey dama am problème Amérique. problème mu la. dañoo kii samay këyit la ñu yàq reflet ma. mun na fi doom loo def ba reflet la yàq say këyit. société bu ma nekkoon fi ma doon liggéeyee xam nga am na ci yenn ci américains yi nit yi ñuul yi compté wuñu foofu dara teguñu leen benn place so ñu doon jàppante mu mbéj ma man tamit ma mbéj ko fayu mu saaga ma saaga ko. moo yow looy fayu yow bu la dóoree looy fayu bu la saagaa looy fayu. yaay ma taxaw yow ñu saaga la yow man ma toog di xool yaay yaa ngi xool li ngay wax. moo yow xam mu naan ma damaa saaga damaa mbéj ma fayu ba tax ñu refule la nii yow yaa bon yaa sew yaa mees yaa iñaan. yaay yàlla mën na maa may feneen. li ma defoon ba dem Amérique mën naa ko def ba dem feneen. yaay gëmal yàlla tuwaat. yow boo demee feneen di dikk Amérique nga dem ñu mbéj la saaga la looy fayu na fi mbay yaa soxor danga maa iñaane na fi mbay ma yalwaan sama yalwaan ji ba mu jol-joli nga ne ko wëlbit ne ko këpp iñaan rombut lii ma toog di xool nii nga ma toroxale. yaay gëmal yàlla. yow yal na la sama àq dal yow. yaay bàyyi li ngay wax yow yaa sew yaa mees yaa dur yaa bon. yaay bàyyi li ngay wax yaay li ndogalu yàlla la rek. yow dimbale ma bàyyi leen bu ngeen di koy def seeni njom bi kam di ko jiñ yàlla bàyyi leen ku ci dikk def sa musiba naaru laay jiñ ko yàlla dem nga ñëw kay ma yaakaar ne sax ay million nga yor may aaral ak lu ne ma dugg ca ma wax mu naan ma dama saaga lóoru ma mbéj ma yow yaa bon yaa sew waaye nag ndokk yow yaa bon. Alaaji yaa ngi toog. waaw maa ngi toog andi ndox mi de. waaw man di nii sama doom ji laa nam. koo namu na fi mbay. naanal ba pare ma jox la information bi. baax na. alhamdulilahi rabil alamin. nga ne koo namu. na fi mbay de laa nam. na fi mbay dañ koo rëfule. mooy toogaatal. kan lañ rëfule. na fi mbay. mu ñàkk jom. romb la ñàkk jom. nee na yaay dana xeex ak américain xaw ma américain baa ko mbéj mu fayu ñu yàq tax ñu yàq kayitam toroxaale ñu. léegi dinaa la ko xamal xam fan lay nekk waaye sama kër gi du fi teg tànkam lu leer laa la wax nag. xoolal fii lay toog ma di ko tongee di ko xor ñoññal di ko def lu metti di ko yan nag di rëll ci kawam ba mel ne Bador Gueye ma tamoon tamel xoolal centimètre du ko bougé fii lay toog ba bu ëllëgee bu nee gees gisuñu dana xam li ko yóbbu ak li ko war fii. kii moo ñàkk jom. romb na ñàkk jom. kii man la bëgg a toroxal man. waaw xam nga ñàkk jom rombut nga génn dem bitum réew sa ndey ak sa baay di yaakaar ci yow nga ne fa yël banding
réew ma dikk daal di toog. ñaata moromam ñoo ne ci koñ bi nekk bitim réew. du jeex du xaaj di defal seen yaay ay teraanga ak seen bàyyi. moom amul dara lu ñuy teree lu dem di xeex ana muñ waaye nag li ma bokk ak yow kër gi li nga ma ñaan duma la ko bañ a may li nga wax xel la waaye su toxaloo nag loolu suy yegg si ma génne ko ci biti. maye la ba ko fii rek ma koy tong-tongee di ko xor ñooñal di dagg xolam di ko def lu metti di ko wax Nafi Mbaye fii lay toog fii la Nafi Mbaye di toog. waaw yaay. waaw. naka mu. waaye Nafi Mbaye loolu muy ndaale. waaw mbirum Nafi Mbaye sax a taxoon nag ma woo leen. non xanaa daf muy yóbbu Amérique yaay. Nafi Mbaye ndeket dañ koo refoulé. auzu billaahi mina shaytaani rajiim yaay refoulé yaay. Nafi voyage bi moom sonn na ci nag sonn na ci trop waaw problème bi mu fi amoon nag détails yi noonu yëpp yëgoon naa ko bu yàgg wax dëgg yàlla am maa moom nag dañuy waxtaan lu bari. maa ngi soog di xam nag kon daal yow maanaam yëgoon nga lépp ni miix na ko wan na darkase kon yow yëg nga lépp yow. kon nag dama ne nga noppi laa wax. yaay lii nattu kese la du leneen. yow Nafi Mbaye ku nekk xam na ni jàmbaar la guerrier la ndaanaan la maa ngi nii nekk grand frère am xaaruma ci dara. ma yow doom yow loo défendre Nafi Mbaye loo ko défendre Nafi Mbaye dem Amérique nekk ca ngénte la muy neex mu wàcc ko fa ñëw ci biir dëj bi ne faax toog nekk na Amérique di taxawaalu ak ooyoo ba ne ko yel banding biir Sénégal yaag mooma yam la fañ borom yi mbaam lay faral. yaay dinaa la wax benn affaire am saxul ñàkk saxul te Nafi Mbaye mii su dépendre woon ci moom kese ñun ñëpp ci jàmm ak salaam la ñuy nekk bàyyil xel loolu yaay. dama ne la sama nawle yi ñëpp a ma nawloo woon xaalis man nañ koy àbb boo xëy ne dooma nga Amérique or ku koy àbb ci man ngay ñëw ndax sama dooma nga Amérique la ñuy wax muy xulli ban andi ko fii nii aka wër di ooyoo aka jumrandaat ban ne ko yor banding biir Sénégal yor waa ngi koy soog di dal nag xoolal day metti ci moom. waaye yaay man léegi lan laay wax sama xarit yi nga xam ne ñëpp a ngi naan sama mag bi mu ngi Amérique Nafi Mbaye dem tas suñu yaakaar nii man cheveux yi ma doon yaakaar yëpp ci moom yaay. Nafi Mbaye moom dafa soxor yaay. ak iñaan ak soxore ma. yaay yow mbaa Nafi jàmm la Mbaye guddi ñu toll nii soutenir ko moo ñu war ñun dañ ko war a jàppale comprendre ko yaa ngi comprendre et puis wax leen ndànk mi ngi fii ci nit bi. man ma wax ndànk man maa jur Nafi wala Nafi ma jur maa ko jur moo xool ba ñu yanoo ko ca ngénte la andi ko ci dëj bi xoolal lu ma neex laay wax. Nafi Mbaye waruñ koo fayee lii de. man maay ki koy fayee man. li ma sentir loolu laay wax. baax na. Aïda yaa ngi fii maa ngi lay woo depuis sànq xanaa déggoo ma wala da nga takk écouteur. takkuma écouteur de Nafi Mbaye. ay démb ci guddi wax naa la soo xëyee nga fóotal ma sama ñaari chemise yi. Nafi Mbaye ku lay fóotal man dama di sa jànq wal yow mënoo fóotal sa bopp man du ma fóot kat ma lay fóotal sa yére. Aïda kii yow la kon yow da nga bokk ci waa kër gi li ñuy def Aïda yow lii mooy sa taxawaay ak man Aïda sëfu bu baax ma yónnee diw bu baax ma yónnee la dàll yu baax ma yónnee la Aïda bañu lu ma la dara léegi da nga bëgg a bokk ci comportement bi waa kër gi yor. Nafi Mbaye yow daal yaa fi dem ba Amérique nee ko fa lu du xulle ba ñu refoulé la kon lépp yaa ko teg sa bopp. wat mën ngaa am fóotal sa bopp. Aïda kan moo refoulé boppam man. yaa refoulé sa bopp di xulle gu metti nga fa nekkee woon. Aïda waykat bi nee na àdduna paaka la
am na noo koy téye rek mu dagg la moytul nag paaka bi dagg la. yow de rendi na la yàgg na. comme nii ngay waxee ak man ba Cisco ñëw ci kër gi ndax du ma la kalaame ak sama yaay du ma la kalaame ak sama papa mais ba Cisco ñëw. kay yow loolu wax Nafi Mbaye. la wax Nafi Mbaye. Nafi Mbaye nga doon tontu laa la wax bés bu ma la déggatee ngay tontu Nafi Mbaye ci biir kër gi wala muy wax nga ciy teg baat dinaa la ñuus. yow Nafi Mbaye moo tax nga may saaga. déggal lu ma la wax laa dul Nafi Mbaye du sa morom sa grande sœur la bés bu ma déggatee muy wax yow nga koy tontu dinaa la noq ba nga dul. sama papa laa ko yow. doonoon fekk ci paa bi fu mu nekk nga naan ma sama papa. yow yaa réew imbécile tontootul Nafi Mbaye mu ñuus la. sama yaay jabaate ba nga dee. yaa yow merde waay. waaye da temps yéen a ngi noos de. su leen tamit. Nafi Mbaye kañ la jógee Amérique man de Zeyna xooma kañ lay tukki ñàkk jom la def. bon Nafi Mbaye ko gën a ñàkk jom. ñàkk jom. Nafi Mbaye rek Nafi Mbaye nga xam ne daa dem États-Unis di xulle ba ñu refoulé ko. refoulé. waaw. Nafi Mbaye lu mu def bañ koy refoulé. xaw ma lu mu def nag xaaral ma wax la. naa xam nga ku may génn. Baara. Baara man Baara mu Nafi Mbaye. waaw la moo ci nekk. sàqam ñu wa sama lañ ci nag. Baara nga xam ne fan yi dama ko doon waaj a jël. rek leen nag Baara jël naa ko ba pare bàyyi koog man. yow tax nga woo bët. maa bëgg nag fan yi sax ñu dem Ngor. Ngor meen ni waaw. yow sa papa mu fiir mii xam nga du la bàyyi. loolu garaawu dama koy tàggu daayira yor naa fi ñaari mën fa ci kër gi su ko defee mu jox la benn jël benn. tim bu seen kër nga ak Zeyna rek a dëkk demee si mbeeku foofu sol suñu su fe si gàtt. yaa la ànd dem Ngor. yaa wax lii waaw. yaay bandi yow. tamit. waaw. man la nag. Baara depuis un certain temps dafa am benn affaire bu ma seetlu mooy sa comportement ak sama sœur Nafi depuis que Nafi jóge États-Unis ñëw yoratul da ngeen ko daw njëkkee ko ci sama yaay paa bi ak yow mi nga xam ne yow laa gënoon a wóolu yow te Nafi bu gaale bi melee nii tey gannaaw yàlla moom la dafa participer ci jàngu Aïda fayal ko. man mu ubbil ma nganti magasin may liggéey kon xam nga kooku desalatuñ dara yóbbu paa bi màq yóbbu mère bi màq gis naa nag période bii nii sa comportement ni ngay doxalee ak booy Aïda mais comme moom bandi la moom lu ko neex mën na ko dund. Aïda sama partenaire la. waaye yëpp ban partenaire c'est pas vrai nga naan partenaire yow man ma xam lépp nu mu demee may góor ngay góor. len rek laa lay xamal nga dégg ko bés bu Nafi demee ba yoraat yow nga ne da nga koy jege non dama lay rey laa lay def rey. Aïda. oui. ins bi man maa yàkkamti rek. ba lépp li may lijjanti sotti ma takk la waaye leen rek laa bëggoon xam ba xam sama diggante ma ak yow waxtaan nga ceeg sa yaay. waaw waxtaan ceeg sama yaay. nee na amul benn problème comme que jotu woon takk kii Nafi kay dara nekku ci. Ça va bien. waa Nafi lan la Nafi depuis bi nga ñëwee ba tey jóge voyage ñëw
na fi xàmmeetuma la na fi nga jeex kenn xamatul looy ñuróol dama lay laaj yow lan mooy sa problème depuis nga jóge sa voyage bi ñibbisi ñu refilé la ba tey yàq say kayit xamatuma lan ngay ñuróol yow. Zeyna namoon naa la. man taluma sax nuyoo. yaa ngi ci jàmm. Zeyna bi ma ñëwee ba léegi ci jaaxle nga ma fekk. Zeyna man bu doon dañoo yàq samay kayit rek ma ñibbisi amul problème. Zeyna mbaa xam nga ne am na ñu tëdd ci mbedd mi dof te seen famille la ay malade mental ak ay malade mentaux seen famille la ndax da ngay nekk bitim réew di liggéey di soutenir sa famille di jàppale sa famille tey boo ñàkkee ñoom ñoo lay daw mbaa xam nga loolu. Zeyna guddi yi may wax ak yëpp sama yaay du ma tuttu sama papa bu ma ko rombee fii nuyu ko du ma fay ay su ma ko yónnee dafay bañ. na fi yow loo may wax nii kër gi nga xam ne bu melee nii yow la bëggoo dara ndax sa famille yow man mënuma dégg loolu. Zeyna xam nga lu ma gën a metti Zeyna baara sama baara demee bay doxaan ay sama. yow loo may wax nii sa baara yow. doo ma la mais man lan la an sa yaay. xaw ma man sama yaay xamalatuma ko dara xaw ma sa fu mu dem. sa yaay de fii laa koy xaar ba mu ñëw sa yaay li ma ko bëgg a wax yëpp tey lu mu bax dinaa ko ngeer fii laay toog xaar ko. Zeyna déedéet xam naa sama yaay xam nga Zeyna bu la fekkee daf may toroxal la jaru ko. fii lépp fi la ma fekk fii laay toog xaar ko laa la wax amul jaru ko. na fi bay toogal sa néeg rek bul bouger bul wax yow toogal rek. fii laa koy xaar. Zeyna. waaw yaa booy. noo def. maa ngi fi. kan nga fi ñëw. sànq. maa ngi ci jàmm. ana na fi moom. mi ngi ci néegam day sangu. yaay. ba jàmm. fii ma toog nii yow yaa tax ma toog fi yaay lépp fi la ma fekk na fi mbay premier voyage am ba mu lay envoyé 3 millions fekk Cisco amul compte man mii la ko dugalal pour nga changer say meuble. deuxième bi ba ngay dem Màkka man a Cisco ñoo ànd jëli ko léegi nag na fi bay daa am problème fa muy liggéeyee yàq ay këyitam ngeen ne du ngeen ko may jàmm du ngeen ko may salaam te yéen a tax bëggul dara. xam yow yaa rëy làmmiñ te bari wax te sob yow yaa saytaane yaa fi mi sa yaa naa fekk si na yow lii lu mu doon yow man duma sa morom mooy yuuxu yow na fi mbay bu xoolee ban yàqal ko ay këyitam kooku affaire am la ñëw nga nag mu jooy laa jooy comme que moom ku ñëw mu sotteeku ci kawam nit taw nga de xaaral man ma xaar yaa aana ba mu ñëw fii man may ko man xale du ma tong-tongee laa la wax yaa ngi may dégg bu baax na fi mbay mooy yàqal ma yërmande heureusement ba Cisco yore magasin bi kan moo ko financé. Zeyna duma sa morom mooy yuuxu nga may saf kankurang yi ca Mbuur bu ma wax loo nag laa la wax man duma sa morom duma mag mu xale di dajee de mooy yow na fi mbay la tane ndax na fi mbay sax tukki la yow nag tukki woo yow loo defal sa ndey. man fii laa toog di faj samay buumu gàcce sama famille man. yow fajoo buumu gàcce fenn neel kay fii laa toog dinaa fekk ak saytaane fi mu see karambaaj fii sama kër maa fiy dogal xale duma tontu rombal nii. waaye benn affaire rek laa lay xamal jur ma du tee ma wax la dëgg gis nga doom dina amal waajur àq waaye waajur tamit dina amal doomam àq na nga ko bàyyi xel.
lan moo xew lan la waaw Alaaji lan la lu xew ana wax la ma lan moo xew Nafi Mbaye daal moo dem ne damaa booleeg Zeyna am reewande gu ak osé lu toll na ñëw toog ci sama biir saal bi di ma dajjee loo xalaat ci lu ñaaw nag Zeyna wax na ma ko saaga na ma kog na ma këwaxal na ma lu ne def na ko dóor doomu nag la ma defu te sax presque doon na ma songu nag sax far Zeyna nag damaa bëgg mu rek la am peccam moom day ba sama kër ba wut sama kër ma dem gendarmerie mbaa police dafa ndànk baa nga rek loolu yëpp duñ ci yeggi Zeyna dina bàyyi ci kër gi buy xamadi wala muy reewantu di ñëw sama kër di am lu muy wax man du ma yab bu soobee yàlla dinaa ko rek moom seytaane la moom bu dee xaritoo mag Nafi Mbaye dafa sincère na jël Nafi Mbaye yóbbu këram du day jaay xamadi Zeyna dina ko digaale ak man dinaa ko réglé. jugal réglé ji ko léegi de léegi lay doon wa illaa bu ñu duggee ci biir néeg bi xam naa. bu soobee yàlla maa ngi dem nii. kon jugal mu gaaw. damay dem loolu kañ moom xale bu ndaw dina mën yàqal bànneex. loolu du ma ko def kañ doo ma xañ loolu. mais yow da nga réew wala da nga xamadi wala lan moo la dal yow lan moo la dal nga osé ñëw sama kër di am looy wax Nafi moo ñàkk fayda moom mi xaritoo yow ngay di la permettre ngay ñëw këram bi xas ndeyam xam nga lu ma la bëgg a xamal am nga sens bi ma fekkulee soo ma fekkulee nga xam ne lépp dëgg la. dama ne la am ngeen sens ba ma fekk fa yaa aana nga yaakaar ni duusu mi ngay génnal. yow man ngay sosal man. yëguma ko. yow da ban preuve nga am indil preuve du da ngay mën a wax rek indil preuve lan moo la wan ne man damay doxaan duusu sa seytaane gi sa fumiste gi bu yeboon na nga ko yemal seen kër. xam nga xam naa Nafi Mbaye di ngeen ko may jàmm si nii baa ngeen may ko jàmm si nee. mais yow nit nga yow nit nga yow sa bopp naa fekk beeg sa saytaane gi nga doon xam nga lu ma la bëgg a xamal sama kër soo ma fa fekkatee di ma jaay affaire naa fekk ak reebaa ngi da nga xam ne man ak yow la ay saytaane boo nga dee. yow dama puutar yow yaa bon baara yaa yées. yow defoo Nafi Mbaye leen na lu dul di doxaan rakkam. non loolu ay rumeur la waaye leen ay dégg naa foog naa yaakaar naa loolu moo yàq dëkk bi loolu amul xam nga loolu. lan mooy rumeur yow ak li la Nafi Mbaye defal lépp sa bikit bii nga toog tey di ko suturloo Nafi Mbaye la yow baara suñu xarit yi doon ànd yëpp ñëpp a bañoon man nga rusloo man nga teg gàcce. xoolal man am na loo xamante ni bëggoon naa la ko wax lu yàgg mais ça fait l'occasion ma wax la ko tey. baara danga may déglu. ça fait l'occasion nag. waa déglu ma. parce que dama bëgg maa ngi yow ñu nekk parce que xam naa ne yow mën ngay sentir. boo ma ko waxatee ma wax la lu bon. xam naa ne yow mën ngay sentir. yow doo rus sama